bismillah barki borom Tuubaa mindaafoon mii nee na sëñ Modou Kara moo ne sëñ bi moo sàkk asamaan ak suuf loolu nag dese naa koo dégg sax waaye mën naa am moo ko wax nga jot ci waaye loolu sa sëriñ Ibnu Taymiya daf ko layal boo demee ci Majmuul Fatawa volume 10 page 348 dana nit ki mën naa egg ci xaal ba wax lu gën a garaaw loolu sax te du ci am bàkkaar dama ciy jaar mu gaaw fal axwaalu lati taridu ala al ibaadi wa ahli al maarifati wa zuhaadi wa nawihim mimma tujibu zawala aqli ahadihim wa ilmihi xata tajalahu kal majnuni wal muulai wa sakkaraani wa naaimi aw zawala xudratihi xata tajalahu kal aajizi aw tajalahu kal muttari allazi yasdiru anhu al qawlu wal fi'lu bi gayri iradatihi wa ixtiyaarihi fa inna zawala al aqli wal xudrati qad yujibu xaajsuhu an adaa il waajibaat nee na nit ki mën naa àgg ci xaal ba mel ni ku dof mel ni ku bëgg gu foor ba tàqalikoo sa gom wala nga màndi wala ngay nelaw sax wala nga tàqalikoo sa sago ba dootoo am kàttan mujj gi la yàlla digle woon dootoo ko def aada il waajibaati waxat yujibu wuquuhu fi muharramaat wala nga tàbbi sax ci di def lu xaram fekk aal moo la ko yóbbee mu ne nag loolu fa haula yuqaali fihim in kaana zawala zalika bi sababi gayri muharramin fala xaraja alayhim fi ma yutrakuunahu min alwaajibaati wa yafaluunahu min almuharramaat nee na doo ci am bàkkaar bu dee ci aal bi fi nga ko jëlee di ci lu araam maanaam da nga doon déglu alxuraan wala waaraate wala waxtaan ci yónnent bi wala zikkar ba aal boobu dikkal la nga def lii fala xaraja alayhim doo ci am bàkkaar ci li nga bàyyi ci li yàlla digle ak ci li nga def ci lu xaraam lijjantil lii Ibnu Taymiya ko wax del def vidéo di ma tontu nag moo gën ngay bind rek amel jàngoo mën ak yow a yam boo demee ba ci 350 dama bëgg mu gaaw ñu laaj ko ndax saxaaba yi loolu daana leen dal mu ne saxaaba yi seen aal moo gënoon a mat ci ñu mu leen mel yóbbee ñu mel ni ku dof wala ku xëm nee na nag am na ñeneen ñoo xam ne nii dañuy tudd yàlla wala ñuy tawxid wa min haulaay aydan man galaba alayhi zikrullahi wa tawxid lahu wal mahaba xata gaaba bil mazkuri al mashhudu al mahbudu al maabud amma siwaahu dégg nga ñu dem ba fàddu ci zikkar yooyu ñuy def ak sopp yàlla yi ak tawxid gi wéetal yàlla gi ñuy wéetal di xalaat màggaayam gi ni muy amee ci ñi nga xamee ne dañu bëgg dara al hispo mooy nobel moom dafa sadik fa yaqulu ahaduhum fi haadihi al xaali kooku nag kenn ci aal bi da koy yóbbee mu wax ne anaal xaq man maay yàlla aw subhaani wala tudd naa sama ak sell wala mu ne subhaanallahi moom boppam lay wax aw maa fil jubbati illallah sama mbub mi yàlla ne ci biir mooy yàlla rek loolu la xallaaj waxoon ci liñ wax wa minhum man galaba alayhi xaalu raja am na ñoo xam ne ni xaalu yaakaar yàlla yooyu xamu leen ko yi sufiyanke yi ñoo koy jàngale alxawf wa raja wal mahabba yooyu noonu moo tax yéen amu leen benn mbir amu leen leer amu leen dara ci yàlla war rahma ak yërmande xataa xaala ba mu wax ci aal boobu kon aal yi dafa bokk dafa am aalu raja am aalu yeneen mu ne absatu sajjaadati xalaa jahannama sawara amut parce que yaakaar yàlla gi ak yërmande ji moo ko yóbbee mu nekkatu fi moom mu naan fa sawaraay am danaa fa lal sama sijaara mu ne koo xam ne nii bi ngay wax lii nag fa man xaala haza fi xaali zawala aqlihi koo xam bi nga koy wax dangaa tàqali ko sa xel maanaam xaal moo la yóbbee ba mel ni nekkatoo fi ba xam si yekkoon ka sakkaraane ba nga mel ni ku màndi wala koo xam dangaa bëgg ba tàqali ko sa sago te loolu kaana sababu lazi awjaba zalika li waral loolu nekkul luñ tere ci sharia doo ci am bàkkaar fala isma alayhi Ibnu Taymiya moo ko wax 350 volume 10 Majmuul Fatawa ku ko bind Ibnu Taymiya lijjantil ma lii da ngay def vidéo te bàyyi laaj bi nag man nekkuma sab secrétaire wala soo ngeen ma trop. Ahmadou Bamba chef religieux de la confrérie des Mourides titre exception. bismillah barke borom Tuubaa ma ñëwati ci waxi waa ji moom ma ngi yaakaar ne ma ngi wax dara lu am solo quoi mais waxu dara génneel nga ma ay journal ay wax yu tubaab wax ana loo ma mën a génneel lu jóge ci Serigne Touba luy wane preuve palpable ne moom dafa loyal xam nga yow wax yéefar nga ma indil maanaam loo xam ne nii tubaab yi ñoo ko bind su ma ko weddi woon ban preuve nga may jox palpable benn waaye bul ma fontoo waaye man je te dis donne-moi une preuve que Cheikh Ahmadou Bamba décharge boo xam ne nii moo ko signé loo xam ne nii signature ma ngi ci wala xasida gu mu bind wala wax ju mu bind ndax suñu tubaab yi léppam da koo bind boo bëggee ma indil la fu muy dalee ci kaw tubaab yi di leen wax ne yéen seen góor ñi sax xarafuñ xam nga loolu moo gën a leer dag ma bëgg a wax ne dafa loyaaloon kiñ def résidence surveillée ba mu génn àdduna ki ñu exilé Gabon exilé ko Mauritanie ana sa xel bind tubaab doyuma parce que tubaab yëfër la yëfër matuma seede
pour te le montrer gis naa fu ñu bind Mouhamed Ibn Abdul Wahab takk na jigéen goo xam ne nii sëyu contrat la signé sëy ak moom une semaine mu naan loo ko sàngara di ko feccloo du julli waxtu. Les confessions de l'espion britannique et l'hostilité des Britanniques envers l'islam demal page 29. pour ma fontoo waaye man awma sa jot vraiment da may indil lu Cheikh Ahmadou Bamba bind wane ne moom daa tagg tubaab bi wala il était loyal envers les tubaab wala service sàngam maa leen ko rendre xanaa suñ tubaab day bind ay lettres di yóbbu comme ni mu bindee woon ñaan permission pour tabax jumaa ji xam nga loolu moom daf koo bind indil ma loolu. bi muy discussion ak Mouhamed Ibn Abdul Wahab ak espion bi nga xam ne Mohamed la tuddee boppam mu ne une autre fois je lui ai dit que le mariage de Motta mooy sëyu permission sëyu contrat est permis. Il objecta mu ne ko non non ce n'est pas permis. J'ai dit Allah est très haut a déclaré en retour de ce pourquoi elles vous ont utile donnez-leur le mahr dont vous avez décidé pour elles. Sourate Nisa sourate verset 24. Mohamed Ibn Abdul Wahab tontu ko ne ko Omar Seydina Omar moo ko interdit a interdit deux exemples de pratique de Motta muy sëyu contrat boobu qui existait à l'époque du prophète et a dit qu'il punirait quiconque l'exercerait mu ne Seydina Omar moo ko tere ne ku ko defati dina la mbugal. J'ai dit tu as dit que tu étais plus savant que Omar yow yaa ne ma woon yaa ëpp xam-xam Omar et en plus tu le suis ba pare nga naan da nga koy topp. Ceci étant Omar a dit moi je l'interdis alors que le prophète l'avait permis loo xam ne ni yónnent bi fi la ko bàyyi Seydina Omar di ko interdire. Pourquoi t'écartes-tu du Coran et de la pratique du prophète lu tax ngay sori digle yàlla ak digle yónnent bi et suis la parole de Omar ndax da ngay topp ndigalal Omar ba bàyyi ndigalal yàlla ak ndigalal yónnent bi. Il n'a pas répondu mu ne mu mel ne dafa yay Mouhamed Ibn Abdul Wahab j'ai su qu'il était convaincu ma xam ne yay naa ko. En ce moment je pressentais que Mouhamed an-Najdi gis nga maa ngi yëg ci sama yaram ne Mouhamed Ibn Abdul Wahab an-Najdi mi dëkk Najd nga xam ne yónnent bi nee na béy dina seytaane fa lay jóge ak fitna ji mooy fitna ji ngeen indi ci réew mi rek désiré une femme instant boobu nag xelam a ngi ci woon ci jigéen. Il était célibataire booba célibataire la moo ngi yow a yam rek xaw ma sax ndax yow am nga jabaram déen je lui ai dit allez prenons chacun une femme ah mbir yaa ngi bëgg a neex de par mariage de Motta nañ sëy contrat ku nekk man ak yow dégg nga nous passerons de un bon moment avec elle bu ko defee ñu neexal suñ dund gi nag. Il acquiesça mu ne d'accord naa ya Mouhamed Ibn Abdul Wahab seen ponkal bi par un signe de tête mu ne mu yëngal bopp bi. Cela fut une bonne opportunité pour moi je lui ai promis donc de lui trouver une femme pour le divertir. Mon but était de rompre sa crainte vis-à-vis des gens li ma bëggoon mooy dindi ragal gim ragal. Il accepta à condition que cette affaire reste un secret entre lui et moi mu ne d'accord na waaye mbir mi na yem ci ñoom ñaar et que la femme ne sache pas son nom ndaw si bu mu xam nu mu tudd parce que une semaine rek la ñuy def mu ne je suis parti précipitamment auprès des femmes chrétiennes qui étaient envoyées par le ministère des colonies avec pour mission de séduire les jeunes gens musulmans. Gis nga anglais yi dañoo yóbbuloon ay jigéen ne leen bu ngeen demee bu leen xañ seen bopp jullit ñi parce que bu ñu moyee yàlla leeru ngëm dootu nekk ci ñoom loo leen bëgg a defloo da nga koy def pour mën a yàq l'islam. J'ai expliqué la situation à l'une d'entre elles mu ne ma wax ci kenn ci ñoom situation bi ni mu demee elle accepta et je lui ai donné le prénom de Safia gis nga mu tuddee ko Safia ndaw si chrétienne la de sa waay nekk ak moom gis nga j'ai amené Mohamed an-Najdi chez elle Safia était seule chez elle ah mbir yaa ngi bëgg a neex nous avons fait un contrat de mariage d'une durée d'une semaine waaye ndaw samba avec Mohamed an-Najdi puis il lui remit un peu d'or en guise de dot mu jox ko tuuti or can gi daal ay Mohamed Ibn Abdul Wahab nous avons commencé à tromper Mohamed an-Najdi foofu lañ ko commencé nax nag Safia à l'intérieur et moi de l'extérieur. Mënumaa lire lépp mais mën naa laa indil fi mu ko naan loo sàngara di ko feccloo muy ŋaax ak di way ay loolu naan bàyyi yaay bàyyi bul ñu fontoo boo bëggee indi da ngay indi mbindum Serigne Touba man bu doon dañuy jël ci mbindum yéefar rek di ko wax bu boobaa kenn du gëm kenn peut-être yéen jikkoy yéefar ngeen yow jikkoy tubaab yi di manipuler di fen ngeen yaakaar ne ça va passer mais arrête indil ma ci 700 yi Serigne Touba bind luy wane ne kii dafa jébbalu ci tubaab yi bu ko defee ma xam ne yaa nekk ci dëgg na ma merde pas toi aussi